Jël bi TV ñi ngi amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen mbokk yi ku ne xam ne ni la 7 mai ki nga xamante ni mooy Fouta production moo woote fële ca arène nationale combat bu neex di combat espoir war a dox ci diggante ñaari xale bi nga xamante ni mbokk yi mooy Pokola war a bàyyeekoo Pikine Ama Baldé war koo gunge yóbbu ko arène nationale waaye mbokk yi kan lay jàkkaar muy jàkkaarloo xale bu ñu naan Bul Laal waaye Bul Laal nag mbokk yi ku ne xam ne ni gëj na ci làmb ndax toog na 4 ans bu réew waaye le 7 incha allah Siteu moom it war koo ëmb gunge ko yóbbu ko arène nationale mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mbokk yi mooy Pokola looloo waral tey ñu ñëw fii parce que yéene waxtaan ak Bul Laal ci combat bi mu jëm digganteem ak ki nga xamante ni mooy Pokola lan la ci nar ak lan la fas yéene wan ay supporteram ci géej gi ñu ko gëj a gis ayca Bul Laal ginnaaw ba ñëwoo ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw baax na auzu billah bismillah inna waliyallah di wax encore une fois jërëjëf Serigne Touba jaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina ñi ngi sant yàlla bu baax di julli si Yonent bi gërëm suñu ñaari waajur di leen ñaanal fu mu tëdd gën a leen fu mu jóg di sant suñu Serigne Cheikh Moussa Sakko di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaw di nuyu axlu paaleen gi yëpp di nuyu monde làmb yëpp di leen wax namoon naa leen. Bul Laal ñu gis nga gëj ci làmb toog 4 ans bu réew ñëw jël xale boo xam ni macha allah dafa nekk ci yoon muy Pokola pourquoi choix bi nekk Pokola. waaw mais soit pour mu nekk pourquoi mu nekk Pokola c'est normal ndax nit mënul di bëree yow nga toog 4 ans bëree woo c'est normal ma jël Pokola ndax def ngay bëreewam te jàmbaar la ci 4 ans yi maa ngi toog bëreew ma moo tax ma jël ko pour wane ci sama bopp. toog 4 ans bu réew ñëw jël xale bu nekk ci yoon koo xam te ni day xeex day bëri est-ce que loolu wóor na ci Bul Laal. ndax xeex ak bëre dérangé wu ndax ma nekkee xale ba léegi man maa ko mu bëri ba ma nekkee booy ba léegi maa ngi pratiquer sport bi kon lu mu dee am naa ci expérience waaw ay xeex ak ay bëri man jaaxalu non mosuma bëri arène nationale. gars yi nee nañ dafa diis est-ce que Pokola bu kii Bul Laal bu ñëwee du perte repère ci biir géew. non du ma perte repère ndax maa ngi ci dini saa yu ma xëyee yaakaar naa dini mu gën a diis arène nationale saa bu ma xëyee maa ngi ci lay yéeg ci lay contact ci lay def lépp te perte repère mënu am ndax chaque dimanche ma gunge mbër ci biir 4 ans yi ñaata mbëru écurie Lamsar ñooy préparé may ànd ak ñoom ba mu jeex ma dem toogaat sama bopp bari na du jeex te kon perte repère mënu am repère perte ma ko si laa mbër ak dugg biir géew di bëre est-ce que benn. min naa biir géew ba may tuut tànk ba tey maa ngi dugg ci biir géew min na xaw ma problème. bëre woo arène yaa ngi doon wàcc ci mbapat wala nga toogoon rek nekk ci. non 4 ans yi Covid yeeg te suma papa feebaroon fi ma téye ko en charge ba mu gaañu ci biir 4 ans yooyu yëpp ci la xew comme Covid bi daanaka def na fi 2 ans beneen at bi ci topp sama papa feebar def ma benn activité ko téye ko ba mu wàcc beneen at bi ci topp ci laa commencé waat di bëre waaw activité. promoteur yi ñu ngi la doon contact di bëgg sa. waaw benn moment Covid bi la làmb amul dara amul beneen moment bi ñu ngi doon contacter beneen at bi li ma wax ay làmb mais dama amoon kii handicap ndax sama wayjur wi du ma ko fi bàyyi di dem di bëri ji coow yooyu ak feebaram attanu moo tax ma bàyyi lépp mu sedd mais bi yàlla defee li gën nag mooy loolu commencé waat naa bëri incha allah. waaw coowal ki nga xamante ne mooy Pokola ñu gis démb ñu dem open press am macha allah yaakaar naan kenn xaju fa ba Pokola sax mujj gi fële nga xamante ni mooy seen saal fa la waxee presse bi coowal Pokola ak mbooloo mi koy topp est-ce que Bul Laal attan na ko. non man yooyu defuma pression man foofu problème yooyu ndax man mbooloo mu ne gis naa ko gis nga Siteu li koy topp waaw gis nga bu ñu demee làmb li fay xew te coow yooyu yëpp dañ koy bañ gën a nekk xale lañ koy tenir ba tey kon man Pokola dérangé wu ma sax. jàmm gën coow. voilà jàmm gën ñooy coow moo tax coow moom waxu coow moom nañ ko teg dérangé wu ma sax. mais ñu gis tey macha allah open press bi ku fi ñëw xam ni mbooloo mi wuy si na la jàmm gën yëpp génn na mais ñu gis Siteu ñëw jël leket gi tibb suuf sotti la ko toj leket gi sa digganteeg Siteu lan la. waaw Siteu bu ma gisee du am ci man sago Siteu man daf maa bëgg ba ma xam ko te man it noonu laa ko bëggee waaw suñu borom moo dogal suñu ànd waaw nit la koo xamante ne nii amul demi mesure ci man waaw man tamit noonu laa mel ci moom wax dëgg yàlla di ko ñaanal gudd di ko ñaanal làmbam ji mu dëgg man yàlla na ko si yàlla may ndam lu sedd kuy sa digganteeg yeneen parce que li nga am tey dafa jafe ñu gis champion yëpp génn ci mel ni Tidiane Faye Taqe mbëru Lansar yëpp macha allah wuy si la sa digganteeg ñoom yan affinité.
non maa ngi ñoom dunduñu làmb ñoom dañu bokk ni tey dafay démb 1 heure du matin ñi ngi waxtaan ci làmb ji moom lu ma dugg mu ngi ci moo tax combat bi passé sax noonu la demee maa ngi dama ko ci tax ba mu jeex tàkk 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 moom tamit ñun suñu amee combat noonu la ciy def waaw moo tax noonu rek lañ mën a mel ak moom taxe dañoo bokk lu ñuy dund muy Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko bokk moo tax mënumaa dem bàyyi ko mënul dem bàyyi Abu Ndiaase dañoo juddoondoo benn koñ màggandoo mu nekk suñu grand yar ñu dugal ñu ci affaire yi Abu Ndiaase waaw moo tax gars yi daal su ma ñoom ñëpp maag ñoom pas question ay bëri wala affaire yi ñu bëritul ñooy kon ne di ànd kon bëri boole wuñu mbir bi jàmm kon Ama war a indi Ama indi Pokola lan lay def ci saanaari man sama bët maa ngi ko teg si man Ama laa bëgg a bëreel Ama Baldé barki Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Modine li ma lay wax su dee ay triché la wala gëw ma li may wax yàlla bu mu am dara si làmb man dama bëgg a bëre Ama ko bëre waaw te bu ñu fi yàlla bàyyee gëm-gëm boobu am naa ko liggéey boobu maa ngi ci xam naa li ma koy may bëgg naa ko te jaral na ma ko dama bëgg a bëre Ama lu tax Ama bëgg a bëre mag ñi dara doomu aadama day am objectif bu kawe lu dëgg boo bëggee atteindre sa objectif nag da ngay teg sa bët fu sori nekk ci liggéey bi te li ñu war yëpp ñun ñoo ngi ci kon am nañ yaakaar ci ne bis dina ñëw ñu bëre ak moom billaahi wallaahi gëm naa lu ma gëm la waaw man tey loo yóbbante Pokola yaa ngi jàkkaarloog moom mu ngi lay xool loo ko xaw ma dara lu ma koy yóbbante arbitre sifflé rek ma duma ko daan ko jéggi ko dem sama yoon loolu laay def xaw ma lu ma koy yóbbante billaahi wallaahi Pokola adversaire yi nga doon bëri ak Pokola am na différence. waaye man Wouly 2 bëri na ak moom ba xam am na différence man adversaire la Pokola di faat am na différence te xam naa ni muy bëri xam naa fi may yegg ak moom xam naa maanaam li ma war a def ci bis ba xam naa baax a baax te bu arbitre sifflé dinaa ko def Pokola dem bañ ko jëli jee nee na ko Siteu yi. waaw day neex rek ndax gars yi yow gis nga tey open press bi xam nga ni gars yi pare nañ te dañoo déterminé wu te man gëm-gëm bi may waxee nii yaakaaruma ni Pokola moom lay waxee de gëm-gëm bi ma am ci bëreeg Ama Baldé gëw ma ni Pokola am na ko pour bëreeg Siteu man waxuma caaxaan de waxuma di sànni de billaay billaay wa man sama bopp laa xam ma ne man waxuma di sànni sama objectif mooy Ama Baldé te bis dina ñëw ñu bu ko neexee waaye man sama bos moo ma gën a wóor ñaar ku ci nekk tête de file morom ba la bëgg a bëre instant yi combat confirmation la war a doon tey jii boo amoon looy wax waa Pikine ak say supporters ci wàllu dama yaakaar naa ni combat bi yaakaar naa ne bokkoon na si combat revanche yi yaakaar naa ne di diggante ki nga xamante ni combat bi enjeu bi mu toll nii fa la fëgg la ak Ama Baldé tolloon ci yooyee jamono combat bii nii mooy lu ko may wax ni waxee cin bu naree bax bu cin bu naree neex bu baaxee dafay xeeñ combat bi yaakaar naa ne mooy lancement combat bi nga xamante ni nii mi ngi si xelu amateur yi ndax bi di ko mag boo gis boo bee xool ba màgga jee ca ne xel mi day nekk si ki nga xamante ni nii mooy Siteu Ama Baldé. waaw te loo ci xamul nag naa la xamal leen roi des arènes écurie Falaye Baldé moo may indi làmb ja de écurie Falaye Baldé ah nees mi ngi ci dëkk bi de parce que combat bee ko tax a ñëw de mi ngi ci dëkk bi lu leer laa lay wax moo may indi de te ku ne xam ne ne écurie Falaye moom xamee nañoo moom ku le xamee naag Diallo voilà moo may indi de ñëw na de moo may indi
kooku Pokola nee na fi ay tool yi maamam la te dimanche ba moytul kaanee fay sax. déggoo li ma la wax suñu maam yëpp amoon ay tool ñoom dëkkuñu fi dañ fee wàlleyaan mënuñu fi am ay tool de dañ fee wàlleyaan ñun fii lañ dëkk mi ngi ci réew mi en tout cas daal li ma la ciy leeral du bari waaw mi ngi ci réew mi daal te moom mooy indi làmb ja waaw di woo première dame Marème Faye Sall maa ngi koy woo si làmb ji woo ci losi maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax waaw di woo Lamine Seras waxuma fayam maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax di woo international bi yëpp maa ngi leen di woo kaw maani waa France waa Allemagne Lamine mu ngi may booleeg ñoom kenn ku si nekk yaa ngi jël sa téléphone di ma woo di ma envoyé message loo soxla jàmbaar la joo xamante ni ma gisoon naa ko gis di woo sama rakk bopp boo xam ne ba muy metti ba tey moom rek laay gis as gaawaan mu ngi nii toog l'infatigable laa ko tuddee boobu ba léegi lu mu yor jox na ma du lekk bàyyi ma du naan bàyyi ma bu yoree ñaar fukk daf ma ko jox toog di woo Lamp Fall Baye Fall mu ngi nii moom it boobu ba tey bàyyiwul lu ma soxla mun a ma ci ñoom dañuy xëy sax di ma ñeewantal naan ma loo soxla lu lay metti lu lay mel ni ko yor seen bébé barke Cheikh Fall te xam naa ne cofeel bu ñu am si man ak tolluwaay rek moo ko waral yow maama mu ngi nii moom it ñii daal ma nekkal nii bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu yow bàyyi ngeen gis nga moom it démb ba tey fan yii yëpp sama kër lay fanaan ñu ngi may wan ni bis bi ñor na leen te bu soobee yàlla bu heure bi sifflé naa leen delloo njukkal sëñ Modou Faye maa ngi koy woo ma fayam moom fi mu toll nii lekkatul naanat day feebar sax di ko soofaale te am na yoo xamante ne nii gor bu la koy lebal yow nit rek la mën a doon nee naa leen yàlla nañu yàlla yóbbu jàmm ba dimanche ma libéré leen yàlla may ma ndam ma may leen bu soobee yàlla ay jaga juuf foo mu seen fay suudu fu ñu xam ñu ngi fay jëm fi mu toll nii pour yàlla may ñu ndam Mbaye Zal maa ngi koy woo si combat bu baax di woo ñëpp ñi nga xamante ne nii dañuy sonn si man post caaray foo mu seen fay képp ku fiy jaay pièce kalandoo yi sareet yi oto yi ñoom ñëpp kuy xëy si fii rek post caaray rek di fi ut si sa ñaq rek maa ngi lay woo si làmb ji nga ñëw jàppale ñu suñu borom may ñu ndam di woo caare géej Orix bokk jom di woo waa jàmm gën fora Fass Mbaaw si ka Mbaaw tey gis nga ni ñëwee si open press bi ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi sa yite ñëw jàpp ci di ma wan seen yéene te yàlla baax na daal yàlla nañu yàlla yóbbu di bis ba jàmm yàlla suturaan ñu may ñu ndam incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi